naka la ñuy waxee Sénégal laa dëkk ci espagnol. Soy de Sénégal. tey dañuy jàng verbe ser, estar muy verbe yi nga xam ne ñooy baasu espagnol. gars yi bari dañuy laaj ñu def ci vidéo tey dañuy indi ay leeral ci verbe yooyu noonu. dañuy njëkk ci verbe ser. ser mooy tekki lu nekk. par exemple tey man sénégalais laa loolu nekk na ba pare loo xam ne dootul deñ maanaam définitivo dootul mës a deñ loolu. damay wax yo soy de Sénégal loo xam ne du mës a deñ. yow nekk nga sénégalais wala sénégalaise te du deñ. tú eres sénégalais. tú eres sénégalais loolu du mës a deñ. dañ koy utiliser tamit bu fekkee man mécanicien la mën naa wax yo soy mécanico. moom ko góor ki nekk na él es. moom ko jigéen ki nekk na ella es. ñun nekk nañu ay sénégalais. Nosotros somos sénégaleses. Nosotros somos sénégaleses loolu du mës a deñ. Vosotros yéen nekk ngeen. Vosotros sois sénégaleses. yéen ay sénégalais ngeen te du mës a deñ. ñoom ñu góor ñi ay sénégalais lañ. Ellos son sénégaleses. ñoom ay sénégalais lañ. ñoom ñu jigéen ñi ay sénégalais lañu. Ellas son sénégalesas. ñoom ay sénégalais lañu te du deñ. bu dee verbe estar. estar mooy par exemple luy cambiar. tey nga nekk ci kër gi jóge ci kër gi dem ci parquet bi foofu mën nañu utiliser verbe estar mooy loo xam ne day cambiar. léegi bu dee estar mooy nekk boo xoolee ñoom ñaar yëpp nekk dañuy tekki ci wolof mais estar dañ koy utiliser loo xam ne day cambiar lu mën a cambiar lu mën a changer. mën nga nekk ci kër gi jóge ci kër gi dem ci parquet bi wala nga jóge ci parquet bi dem feneen loo xam ne day cambiar. par exemple bu dee estar man maa ngi ci kër gi damay wax yo estoy en casa. yo estoy en casa. bu fekkee yow yaa ngi ci parquet bi da ngay wax tú estás en el parque. yow yaa ngi ci parquet bi boo xoolee loolu mën nga jóge ci parquet bi dem feneen wala nga jóge foofu mën na cambiar loolu dañuy utiliser estar. moom ko góor ki mu ngi ci bitti. él está afuera. moom mu ngi ci bitti. moom ko jigéen ki mu ngi ci tefes gi. ella está en la playa. moom mu ngi ci tefes gi. ñun ñoo ngi ci kër gi. Nosotros estamos en casa. Nosotros estamos en casa. yéen a ngi ci mbedd bi. Vosotros estáis en la calle. Vosotros estáis en la calle. yéen a ngi ci mbedd bi. ñoom ñu góor ñi ñoo ngi ci biir kër gi. Ellos están en casa. Ellos están en casa. ñoom ñu jigéen ñoo ngi ci waañ bi. Ellas están en la cocina. Ellas están en la cocina.